ba géej gi fet du ma leen bëgg ba ilaa yow mi di du ma leen bëgg te li mu mun xeex ak ñoom yàq seen nguur vous pensez que maintenant que état la ñu yor dañ leen war a jàppale man bu ma sañoon tey ñu échoué te ci loolu laay liggéey ak le premier ministre. oui. parce que boo ñaanalee régime bi fu nekk ñu échoué lépp luñ làmb yàlla buñ ci am ndam. yow mi koy jàngat da ngay dem au-delà de li mu wax. au-delà de li mu wax mooy lan échec bu amee mooy yéen population bi. yàlla bu leen lekkati. yàlla bu leen naanati. yàlla bu leen amati li ñuy woowee électricité loo leen di yóotu ci réew mi yàlla bu leen ko amati. yéen jeunesse bi xam ne amatuñ liggéey amuñu liggéey yàlla boo leen am liggéey. parce que boo nee régime bi yàlla nañ échoué. si lan lañ war a échoué mooy li ñu war a defal population bi. lan lañ war a defal population mooy li ma la limal nii. su amul mooy échoué nañ. autrement dit que ne ku bañ réew mi mooy Omar Sow. ku bañ la population sénégalaise mooy Omar Sow. ku bañ réussite am si réew mi mooy Omar Sow. ku bañ nit ñi di lekk di naan mooy Omar Sow. te kii danger public la kii baaxul ci réew mi. Omar Sow mii baaxul ci réew mi. parce que kàddoom yi ku ko dégg xam ne xol bu bon la yor. kii est-ce que jullit la parce que jullit du wax moroomu jullitam lii. nit ñaa ngi profiter de l'aubaine di ñaanalante suñu biir. même bu ma àndul ak yow maa ngi lay yéene jàmm. même bu ma àndul ak yow maa ngi ñaan te li nga nekk yàlla na suñu borom defal sutura. parce que suñu borom bind na avant ñuy ñëw. bu fekkee yow am na leneen loo war a yor ci réew mi suñu borom dina dogal nga yor ko xëy na dafa jotagul moom bi mu juddoo ba léegi suñ nekkoon di nga mas a doon ministre conseil du ko gëm. parce que am njàngam may ko jaar-jaaram mayu ko. Macky Sall moo ko jël def ko mu ñëw war Macky Sall fi la toog ci télé yi yàq Macky Sall lu mel ni xeteme. bi ñu yoree réew mi mu wax ne Ousmane Sonko Macky Sall gisante nañ dañoo teg dil dañoo comploté. nangam Macky Sall dafa complété Amadou Ba. ànd ak Amadou Ba bàyyi Macky Sall war Macky Sall ànd ak Amadou Ba dem ci plateau yi di wax lu ne. naan Macky Sall joxoon oto yi Ousmane Sonko lu ne. mu ngi noonu. àdduna di dox ba mu am ak problème ak waa kër Amadou Ba yépp ba seen parti bi daanaka tas rek moo ci des turu tas moo ci des. nouvelle république boobu noonu moom am daanaka jote nax ñëpp. ay maire jum jóge fee ne day porter plainte pour diffamation ay kii nu mu tëddee Cheikh Omar Anta bi ñuy tudd ne dafay porter plainte. kon xuloo nax ñëpp xamul fu mu jëm jamono ji xamul fu mu jëm parce que ña mu àndaloon démb xas na leen ña mu demaloon tey xasaat na leen ñëw nag réew mi lay xas fi mu ne nii. te mu cee bañ a boole. xas na ña mu nekkaloon waa kër Macky Sall dem ci waa kër Amadou Ba xas na waa kër Amadou Ba. léegi gannaaw ba mu xasee ñiy jiite réew mi léegi xam ne ñoo ko dese. mu ñun waa réew mi ñun ñëpp ñun lay xas fi mu ne nii. xas bi mu ñuy xas daf koy jaaralee ci régime bu bees bi xam nga li mooy lan ci français. mooy lan figure de style la personnification li mooy la personnification parce que état la wax. waaye état boobu lan nga ciy jàngat ay nit ñun ñooy nit ñooy ñun la. ñun la yéenewul jàmm ñun ñii la yéenewul jàmm. Omar Sow mii de ci noonu Sénégalais la bokk yi noonu Sénégal pire mooy Omar Sow mi